salaamaaleykum wa rahmatullah yaram maa ngi leen di jaar bu baax mbaa yéen a ngi ci jàmm alhamdulillah macha allah ñu dellu si waat ci ñu doon ànd tey dañuy ñëw ci benn sirru boo xam ne latif la balaa ñuy wax waxu tabian ndax latif moom xam nañ ne dafa bari njariñ mag ñi fonkoon nañ ko te daan nañ ko joxe ndax wax nañ ne dina dimbale góor ci wàllu kàttan dina dimbale góor ci wàllu aussi wërsëg en même temps latif bu ko nit ki di jëfandikoo dafay tax nit ñi sopp ko lu baree bari te amul benn danger bu ci nekk lu dul ne xëy na nit bi daf ko tëgg ay talsam te xamut rawxaanu latif mooy lan donte ñenn ñi ne nañ rawxaan bi jaan la waaye dama la ci bëgg rek di wax loo xam ne turu yàlla bi carrément ci limu 129 bi naka nga koy jëfandikoo ak lan nga ko mën a booleel ci boo bëggee say mbir di gën di yomb yàlla di la gën a defal tawfeex yàlla dina gën a ubbil buntu yu baree bari ndax comme yàlla moo wax ne man yàlla am naa ay tur yu rafet yu baax yu sell dee leen ma ci ñaan man yàlla te soo leen ma ci ñaanee rek dinaa leen wuyu donc kon loolu moo tax ñu faral di ñëw ci latif surtout ñaari fan yi parce que waxoon nañ ma ko lu bari mais taxul woon ma soo ci mais par contre bi ma bàyyee xel kiiwu Abu Yazid al Bustami boobu ma ne nag naa ci ñëw kon di ci indi ay leeral ci latif donc bu ko defee tey li ñuy wax mooy nit bi su fekkee dafa bëgg wàllu ubbiku wala wàllu wërsëg di manière générale mën na utiliser latif ci limu 129 mais bu koy def encore une fois dafay njëkk a def 9 après mu def 20 après mu def 100 mais ginnaaw julli bu nekk la koy def su defee 129 yi ba pare mu teg ci suratu sharhi mooy alam nasrah laka sadrak wa wadaxna anka wizrak alladi anqada zahrak ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon mu teg ci suratu xadr mooy inna anzalnahu fii laylatil xadr juróom-ñaari yoon teg ci aaya bi allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha moom tamit mu tëjëko ko juróom-ñaari yoon bu ko defee nag mu ñaan li mu soxla nee nañ loolu daal bu ko defee yàlla dina faj aajoom la mu ca yéene woon te dina yokk wërsëgam xëy na comprendre nga ko bu baax xam naa am na ku xelam di wax naan ban heure nga koy tàmbale mën nga ko tàmbale ginnaaw jullik tisbaar après nag continuer ginnaaw julli farata yëpp nag léegi nga di ko def saa yoo jullee farata ba pare rek da ngay jàng latif 129 da ngay def yaa latif 9 après 20 après 100 nga teg ci alam nasrah 7 fois teg ci inna anzalnahu fii laylatil xadri 7 fois teg ci allahu latif bi ibadihi yarzuqu man yasha dal di ñaan sa soxla nee nañ loolu de boo ko defee yàlla mën na la ibbil ay bunt yu bari ci wàllu wërsëg nee nañ tamit yàlla mën na la dimbale ba lépp loo soxla yàlla suñu borom di la ko jàppandal kon moo ngoog mën ngeen a jàpp ci loolu dolli kooku ci li ngeen xamoon du ñàkk soo leen ko jëfandikoo yàlla mën na leen defal tawfeex te bu leen fàtte nag istixfaar baax na lool macha allah yàlla na yàlla def jàmm salaam. ربنا صل وسلم ابدا على رسول الله امين يا ربنا صل وسلم كل حين يا ربنا صل وسلم في قلب على حليمك من شراج من قلب يا ربنا صل وسلم وسلم على رسول الله عليه وصحبه واغفر لمن يخلوه ولزا كل له جملة ما تحتار له لديك انك المختار وقدمنا عليه من
قبل من يقرأ